salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki internet yi savo chaîne YouTube bi di Sekhawgui Gueye TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñoo ngi am mbégte ak contentement bu mag dir si comme niñ ko baaxoo defee ànd ak yéen ci suñu waxtaan yu am solo yi ñuy defal tey nag ñu ñëw ci bërëb bi di Al Mountakha nekk fii ci Touba Mosquée ci 28 nekk bërëb boo xam ne bërëb bu mucc ayib la ñu fay maanaam restaurant la boo xam ne am na fast food nekk bërëb boo xam ne benn la ci Touba ak li ko wër xam naa suñu réalisateur na leen afficher détails yi waaye li ñu fi doon mooy dalal suñu gan gi di soxna Nogaye Diouf nekk responsable politique APR fii ci Touba soxna Nogaye ko ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw maa ngi ziare ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké sunu wasila sunu yaakaar sunu buntu ci Xaadim Rasuul di ko ñaanal tawfeex ak jàmm ak xéewal ak fan gudd ak wér gu yaram di ñaanal sama ñaari waajur di sant yàlla di jublu ci sangu-sang yi Sidina Mouhamed di la wax man la Nogaye Diouf responsable APR Dekkal Ngor première heure maa ngi ni toog jàkkaarloog askan wi fas yéene waxtaan ak ñoom fas yéene leeral lu bari te mu tege ci yar ak teggin ak li neex borom dëkk bi. macha allah soxna Nogaye ñoo ngi rafetlu teewaay bi ak disponibilité bi tey buñ la laajoon bu fekkoon dañ la bëgg a laaj wala dañoo bëgg a xam kan mooy soxna Nogaye buñ la ko laajee la ñu ko. waaw man maay soxna Nogaye di donga bu xeebu di taalibe borom daaru sama buntu ci maam Thierno di Serigne Mbacké Daba indi Serigne Abdourahmane mooy sama wasila ma juddoo daaru man naan màgge fi jaar naa daara nag ndax dem naa gasaan ci dëkk bu ñu naan siibal foofu laa tërbiñee bi ma jógee gasaan bi ma ñëwee dama takk sama digg di liggéey man pâtisserie du sama métier man courtier mooy sama métier man naan la fii ma toog nii muy fii nii sama secteur la maa ngi woon ci xayra marché xayra bii am naa fi fukki at ak juróom ci diggante jaay oto ak jën waaye nag dama ciy sant yàlla ndax suñu borom dama cee dimbali mosuma cee am problème mosuma cee amum ndog ndax lépp lu mos a am rek dama koy teg ci yoon waaw boo tegee ci dëgg ak yoon rek loo dugg da nga ci duggee ci bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilah kon ñuy sant yàlla rek ci foofu ci liggéey bi. macha allah defe naa leeral yi am na solo bu ñu résumé ci li nga wax rek dañ ci déggee ne soxna Nogaye ab donga la donga Sëriñ Tuubaa la waaye donga la bu ñu yeree ci daara dinañ ci déggee ne liggéeykat la jigéen ju mën góor kon dañu daal di dugg ci waxtaan bi di ko dooree ak situation réew mi fi mu toll nii ci wàllum politique nga xam ne réew mi jamono yi mën nañoo wax ne ci fitna la nekk wala ci fitna lañ génn dañu ay jàppante amoon ci ba ay bakkan yu bëree bëri rot ci tey yow en tant que responsable politique yow ban gis-gis nga am ci loolu. waaw bi ma déggee Sénégal jaxasoo ma dégg fi ma mës a dégg ci maam yi ba tey Sénégal waloor la dëkku diine la dëkku lislaam Sëñ Tuubaa jaayante liggéeyam bu rëy ba am lépp na tubaab bi taxawal taalu jàng yi lambi soo daan sàjj ku daw làqu Tuubaa nga jëm fu ma doon ci àdduna Sénégal waloor la woon waaye ni ma ko gisee ni dafa mal ne waloor bi dañ koy bëgg a perte. dañ koy bëgg a perte. waaw dañ koy bëgg a perte te leen waralu ko lu ñu nangut a liggéey responsable yi nangut a liggéey tey xam ba askan bi ak a xam bu doomi jàmm bi xam nga jël sa doom làq sa ginnaaw doomi jàmm génnal xeexal ma déglu fenn te li ma si jàng dëgg-dëgg ci Sénégal muy réewum jàmm réewum tiraanga réewum daw làqu réew moo xam ne lislaam moo ko sos te yaakaar naa lislaam it moo koy terminé ku fi ñëw boo yàqoot yaa yàq sa bopp waaye dëkk bi moom defarul ndax mag ñu baax ñu fi jaar dañ koo defar ndax soo xoolee Seexul Xadim ak El Hadj Malick ak ñoom kii maam Limaamu Laay ñu baax ñi fi jaar seen yar seen dignité seen qualité lu man ne Buur Siin Kumba Ndoofeen nga gis seede bi mu seede woon Seexul Xadim xam ne daanaka tey su ma doon xool histoire damay leer ne histoire bind na lim def moom Buur Siin ndax dafa taxaw setal Seexul Xadim ab deram yaakaar naa booba ñu bari ñemewunoo yëngu wala ñuy raf ndax ndasaraan bi ñu ko ñemewoon bari da leen a notoon boo ne Sëñ Tuubaa doone benn te Buur Siin boobu bi def loolu du jullit
booba dafa ñëw risqué ndax séeréer foo ko mos a fekk dëgg rek ci lañ leen xam séeréer boo gis muy wax lu dëgg rek dafa gàll waaye gell war dëgg gërëm du wax lu dëgg. dëgg rek lay wax léegi ñu dee sa question bi ma ne réew mi jamono ji fi situation réew mi toll li fi jot a jaar ci film ak liñ ci ñàkk ci ay ndaw liñ fi jot a ñàkk ci ay mbir yoo xam ne lu ci mel ni BRT beeg train beeg li fi jot a jaar ci film ak yàqu-yàqu yu mu jóg loolu laa laaj nan nga ko gisee. loolu dama ciy ñëw ndax dañ ne ku wàcc sam ànd boo dem fekk si borom président Macky Sall bi mu wër réew mi ànd ak mag ay ndaw laa àndaloon keroog bi ñu sos parti bi Dekkal Ngor bi Moustapha Cissé Lo wàccee man maa yéeg maa def discours bi ci liy jigéenu Sénégal Macky bi mu toogee dafa bàyyi nit ci démbam ñi ko daan xeex la jël teg ci kanamam te ñooñu bëgguñu ko seen njariñ nañ ko toppee ndax su doon dañ koo bëgg bi réew mi tàkk déggoo député bu ne nañ wote jàmm déggoo ministre bu ne nañ wote jàmm déggoo kenn ko wote jàmm kan moo wote jàmm. kon yow da nga jàpp ne président Macky Sall jamono yi dafa wàcc àndam. waaw président wàcc na àndam xam nga mu wàcc àndam ku fàtte la fal la lay folli day ñëw te ku fàtte sa nitu démb keneen koo placé da lay yàqal waaye du la defar ndax say noonu bu ñu ñëwee di la wut si rek xamal ne seen pexe moo juyut te man su may xool gouvernement Macky Sall xaaj bi ñëpp intérêt lañ ko topp du bëgg-bëgg. di topp Macky Sall. xaaj bi intérêt lañ ko toppee. waaye du bëgg-bëgg du gëm-gëm du bëgg Sénégal jëm kanam du bëgg doomu Sénégal ndax dama yaakaar ne réew boo ci nekkee situation dem ba àdduna jaxasoo réew jaxasoo dee gi ne gaañ xale yi ndaw yi tuuti di dee nga mën a taxaw man takkuma doom ak tànk président ku waroon a fal bu nee benn man la ko waroon a ñaareel bu wàccoon àndam waaye ba mu faloo la ma fàtte keroog bi mu faloo ci waañ laa fanaan almet sama bakkan moom faa des waaye bi mu faloo la ma fàtte léegi nag ñi ko wër lu ñu koy wax la ko neex ndax problème bi mën naa bañ a egsi fii Sonko Macky Sall ndax bi nu attee rek coow lu jeex ñi taxaw setal ko boobu la lépp waroon a jeex Macky Sall dellu ci teenee liggéey Sonko dellu ci baasam liggéey Sénégal jëm kanam man loolu laa gis. mais est-ce que bi ñu ko attee dañ ko setal ndax gis nañu juge bi dëgg la wax nañ ne li nga xam ne moo di viol amul waaye dañ koo daan ñaari ati kaso di ko toppee corruption de la jeunesse est-ce que jamono boobu noonu seetal mën naa am foofu noonu. waaw ba tey foofu condamné naa fi Ousmane Sonko tuuti ndax biñ ko woowee convoqué ko dialogue dafa waroon a dem ci dialogue bi teewi suñu ko tegalee loo xam ne ci maanaam lii mënta ne mu wax lay mën a ne bu mu toogoon rek face à face boobaa jàmm day ñëw ci Sénégal ndax jàmm ndax dialogue ci la lépp am. mais xam nga jamono boobu Ousmane Sonko bu ñu koy woo dialogue xëy na dañuy dialogue mën nañoo dialogue tey lu mel ni troisième candidature Macky Sall mën nañu dialogue lu jëm ci masalan pétrole bi wala ñu dialogue ci lu mel noonu mais lu jëm ci Ousmane Sonko dem Sud Boutou jëndee par xale bu ñuy wax Adji Sarr kooku porté ko plainte defe naa Ousmane Sonko su boobaa yoon la amal problème su fekkee Ousmane Sonko la ama yoon la amal problème est-ce que président Macky Sall la war a dialoguer pour jàmm ñëwaat. waaw man damaa gis ne ñoom bu ñu toogee rek jàmm am ci réew. ñoom ñaar bu ñu toogee. ñoom ñaar bu ñu toogee jàmm. même su fekkee Ousmane Sonko problème am. waaw moog yoon la. waaw même Macky bu toogee Ousmane Sonko rek jàmm am ci Sénégal. loolu lu muy def. la tax jàmm day am falaxoo ak réeróo la ndax ñi añee si kër ñi ndekkee si kër Macky Sall ñooy añee kër Ousmane Sonko. ñi dafa am ñuy ndekkee kër Macky Sall di añee kër Ousmane Sonko. waaw bëgguñu jàmm am. ñoo xam ne bëgguñu jàmm. waaw ñoom jàmm arrangé wu leen. léegi nag li tax ñoom jàmm di am ñoom ñaar ñi xam ne ay kilifa lañ kii yor réew mi askan wépp wan ko kanam ñëpp ñëw na ko yow yaa ñu doy ci sunum réew mi toll na Sénégal ñu dénk la ko sa dignité sa ngor say qualité sa fayda ji nga amoon kooku lu la ko nar a xañ ci àdduna. mais ñi nga xam ne jar na sol daal di weñ bi daw. ñi nga xam ne dañuy añee ji kër Ousmane Sonko wala ndekkee kër Ousmane Sonko añee ji ci Macky Sall comme ni nga ko waxee sànq ba pare di xam pour réew mi taat ñooñu lan la ñuy xaar comme retour. waaw ci maanaam loolu président mënugu koo leer ndax dafa fàttali ci démbam ndax man su ma demandé audience gars yi dañ may bloqué ndax man xam nañu su ma toogee jàkkaarloo moom face à face la am dinaa ko wax te nitu démbam laa mënu maa jaaxal ndax dañoo àndandoo maa ngi moom mëqandoo cere naanandoo sombi kon mënu maa jaaxal ci benn boor ba mu amee ñaari oto la ànd ak moom ba ko ñaari oto yi dal 4x4 bu ñuul Mercedes élégance 4x4 bu weex Mercedes élégance bu ñuul oto Alioune Bari Cissé Lo Mbaye Ndiaye oto yee ko daan dar boobu Sadaga booba ñii di coow ñii di tëb dal ñëpp
xamuñ ñuy parti APR kon ñi mu takkal fii ci ndombay tànk fii ci Touba gii soo si génnee Moustapha Cissé Lo génn ci Sadak bi keneen ku ci des defaloo ko lu jar mu lay takkal ndomba tànk mu bàyyi nit ci démb. mais soxna si tey yow en tant que responsable APR ak li fi jaar tey ci problème sànq wax nga ne dañoo war na dialogue mais comme dialogue amul te li fi jotee yàqu ci xaalis nga xam ne Sénégal ay milliards yi perte économie bi taxaw ay bakkan yu bëree bëri des yi loolu tey bu ñu doon laaj loolu ci responsabilité kan la. man ni ma ko jàngatee mooy askan wi ñu yar seenu njaboot xam nga doom da nga koy yar doom boo ko amee fa nga ko war a amee mu soldaaru bàyyi mu jot ko da nga yar sa doom ndax soo ko yarul. kon danga jàpp ne xale yi dañoo yaruwul moo war a. waaw am na ñàkk yar am na ci ndax éducation bu baax tool yi kon dégg si fii ndax mënoon nañoo manifesté woo beneen manifesté wu bu nice bu tegee ci yoon boo xam ne askan yëpp dañuy jóg ànd ci te boobaa dañ koy coow bàyyi ko waaye jóg di taal këri jàmbur jóg di lakk extension yooyu jàmbur fekk fu dugg mbedd Dakar yi wër ba sonn da nga ciy gis ñoo xam ne bi ñu dugg Dakar amuñu dara ñii di jaay ay gerte caaf ñii di jaay ndox dem ba yor sa magasin seere ko ñëw na ko juru taal loolu dafa ñaaw. mais est-ce que man rafetlu ma ko. est-ce que tamit balaa ñuy xool ci jëf ji nga xam ne xale yi def nañ ko duñu xool ci li leen yëkkati ba tax ñu def loolu. la leen yëkkati ku ne jaar na fi waaye li am nii mosut am ci Sénégal ndax man damaa gëm ne soo soxlaam réew da ngay wàcc liggéey am base liggéey. man loolu laa gëm liggéey am base. waaw liggéey. kan moom moo wax jooju. comme ni Arona Coumba Ndoffène Diouf ak i moromam ni ñu def nii wàcc base bi liggéey Macky Sall bi ko sëñ Baara ne wàcce liggéey daa wàcc liggéey Macky Sall bu jotee ci réew mi xam nga lu ko may yar teggin dignité qualité waaye nag dafa amoon conseil baax ni ñu sës ci moom doon conseil doon xale yu ndaw nag te am xel yu seetlu yu rafet te bu mu waxaanee dinañ daan déglu waaye nag fi ne ñoo ñee xam ne ci maanaam dañoo yoroon xel yu sell di ko xeexle réew mi ba mu jot ci doon ay fansam bëgg ko ci seen xol ñooñu la jël ñooñu lañ écarté teg leen fële léegi jël yeneen kanam yu bees farmeel ko. ñun soxna si instant bi comme ni nga waxee sànq ne Macky Sall dafa am yoon bu mu jaar ba jël réew mi ba pare waxaat ne ku bëgg a doon président maanaam daf yoon bii nga war a jaar. waaw ci yoon est-ce que da nga gis ne kon fa am foofu ñu war a ne ñoo xam ne bëgg nañoo jot ci réew mi mais dañoo nanguwul wàcc terrain bi liggéey. waaw da ngay wàcc terrain bi liggéey. ma ne ndax da nga gis foofu ay politiciens yoo xam ne bëgg nañoo doon président. waaw li ma gis ba pare nangu ñoo wàcc. waaw li ma gis. kookan la li ma gis ci Ousmane Sonko ni mu doxee nii man Sénégal ni mu dem nii man am na foo xam ne condamné naa fa président waaye am na foo xam ne condamné naa ko fa dama condamné ko waaw nit ñi dañoo daw wut si ko bëgg ko ah kon su nit ñi dawee wut si ko bëgg ko dafa war a toog ci kaw lalam dafa war a taxaw su meree bu ko fekkee mu taxaw na toog su fekkee mu toog na tëdd su xelam dellusee mu xool tout tànk yi ko wër askan bi ñu ko wëree jox ko bopp ne ko yow la yu baree ba da ko war di jomb ak a dawale boppam man tournée bi mu génnoon d'accord ma ci. caravane bi mu doon waaw man d'accord ma ci xam nga d'accord ma ci bi ñu ko woowee di ko àtte dafa waroon na toog man kenn du ma àtte sama ginnaaw damay toog déglu lu ñu wax bu dee noonu la ma ne noonu la bu dul noonu ma taxaw jël samay matukaay ne du noonu coow li jeex ñaata mu jeex. mais soxna aussi bu ñu fàttali ne Ousmane Sonko malgré fii succès bi àgg teewul ab Sénégalais la am na droit wu circuler comme ni keneen ak keneen amee. am na droit à circuler waaye dafa am foo war a circuler jàmm bu néew cim réew ñi xam ñi di taal kii yor réew mi moom la fi suñu borom teg moo ne ci bopp réew mi ku ko kum neex moo fi ne kum naqari moo fi ne yàlla ko fi teg su koy jël duñ ko yëg man APR laa waaye du ma farli Macky Sall di fàtte Ousmane Sonko xam nga ku may farli mooy lu tegu ci dëgg li yàlla santaane ndax dañu saa boo demee ba bëgg wala nga jaay sa ngor ngir alali àdduna di tosal sab nawle loo xam ne leer na lii amut ah wala ngay taalum réew bis boo dajee suñu borom ba jàkkaarloo moom yow ak moom yàlla rek di nga yaakaar ne yow yàlla yow rek la bindoo man képp ku may àndal ci dëgg lay àndee yow ci jub ci jubal bi coow li tàmbalee ba tey mosoo maa dégg ci nii nit ñi di def na ci panel yi di tali wax coow ba ma jot googu man li ma am mooy jotul liggéey su wàcc terrain bi jotee ma wàcc ci base bi liggéey li am dafa ñaaw xam nga sëñ Mountakha ni mu dooni sëriñ ni mu dooni kilifa sëñ Bass Abdou Khadre yàlla moo ñu ko tegal suñu kanam muy ku dégg ndigal ku yaru
bu amee teggi te xoolal li askan wi teg ci deram bi xoolal sëñ Mountakha ba wuñu kenn léegi nag yow bu dee da ngaa ñëw ci dëkkub jàmm kooku maamam yaatal la sëñ Touba yaatal ñëpp nga doonub taalibe ni ci dëkk war a takk sa laxasaay bu sëñ bi sëqatee nga ne yaaram kàlla léegi sëñ boobu boo dee bu bëgg koo diir mbagg def ko morom est-ce que di nga dem ah ndax dañ ne ku jubóowut ak kii ku bëgg a jéggi bi tax da nga jubóo mool ya waaye nag xam nga comme sànq ci sa biir wax nga ne yow APR nga mais teewul comme ça ànd ak président tax nga koy jay waaw du ma ko jay wala ngay défendre Ousmane Sonko di dal ci kaw président tam comme maanaam dëgg daal moo la waaw man dëgg léegi ci loolu laa bëgg a sukkandiku daal lay laaj yow Ousmane Sonko ak dossier yi nga xam ne mi ngi koy am gis nañ bi dossier wu Mame Mbaye Niang Prodac bi ak fi mu mujjee moo mujj ci am 6 mois sursis ak dossier Adji Sarr bi comme ni nga xamee ni noonu la problème bi fu mu génn dajee force de l'ordre lakk mooy yooyu noonu ndax yow da ngaa bokk ñi gis ne Ousmane Sonko jëmmam moo nekk nit firnde wala da ngaa bokk ñi gis ne maanaam mbir mi mbirum politique la maanaam état bi la Ousmane Sonko arrangé moo tax di dal ci kaw di dal ci kaw xam nga man ba tey damay jël si waa dama la doon wax dama ne la ku wàcc sab ànd boo dem fekk ci borom président yàlla moo ko teg ci réew mi su fiy jógee yàlla moo ko fiy jëlee waaye doomu aadama soo àdduna sépp ñëwoon wan kanam Ousmane Sonko ne ko yow la te suñu borom mi ko bind sàkk ko niwu ko yow la du dem am de dégg ceeb gaar taxut amu gan ku wàcc xam nga fa nga jëm président suñu borom moo koy tànnal boppam ci année bu rafet ci tànnin bu rafet ci jub ak jubal président dafa am ñoo xam ne neñ dafa bon dafa soxor bonul soxorul nit ku am dignité la nit ku baax nit koo xam ne lu mu am Sénégal la ko yéene dañ ne nag sooy liggéey am ñoo xam dañoo doon janaxi dàmb ci sa kaw di yàq doo dem nag président ñi mu gën a jox bopp am na ñoo xam ne dina jox bopp te chaque jour bu ñu xëyee lañ koy wax ak la ñuy wax bokku mais dafa mel ni question bi des nga koo kii baax dama laaj na la yow en tant que responsable APR Adji Sarr da nga gis ne Ousmane Sonko jëmmam dossier mi ak yoon mbirum politique la wala moom moo nekk nitu film kooku du ma ci débat am sax du ma ci dugg doo tontu ci question boobu du ma ci tontu xam nga du ma ci tontu ndax arrangé wu non non du question ñàkk a arrangé sax dama ci mos a dugg moo tax du ma ci dugg non mais xam nga man laa en tant que sénégalais xam man lay en tant que sénégalais boo xam ne comme ça ci réew mi nga dëkk ba pare wax sànq ne da nga fay teew ngir askan wi ngir wax dëgg kese bu fekkee réew mi 2021 ba tey mi ngi am rawatina nga nekk responsable yow sa kàddu bokk ci kàddu yi ñuy déglu normalement boo dikkee toog fu mel nii xam ne ñëpp a ngi la bàyyi xel war nga mën a wax ci loolu. déggoo ma de Ousmane Sonko Adji Sarr du ma ci débat. non waxuma ci Cissé moom ak Ousmane Sonko. non non damay Ousmane Sonko Adji Sarr Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang dossier bu mu ci mën di doon damaa bëgg a xam ndax yow da ngaa am gis-gisu ni Ousmane Sonko jëmmam li nga xam ne mooy daal ci kawam bëri fitna moo ko waral wala état bi jëmmam moo koy jaay doole ndax li nekk na xam nga man ban gis-gis laa ci am man mooy lu may Sénégal jàmm Sénégal tegewaat ci jàmm ak salaam ñi tegewaat ci dëgg di jub tey jubal man foofu laa taxaw. mais xam nga soxna si jàmm. waaye bu dëgg amul. non non faaw ñu xool waaw bu problème amee faaw dañuy xool ki nga xam ne moo tax ma ne la il faut que waxtaan am. moo tax ma ne il faut que waxtaan am. maanaam xam nga bu ñu waxtaan. xam nga man su ma doon conseil tey du ma conseil fii man su ma doon conseil président Macky Sall du ma ko conseil fii ndax koo mënta jot doo ko conseil. mais yow jàpp nga ne moom président Macky Sall moom la ñu war a xal jàmm dem ngir jàmmaat ci réew mi. président Macky Sall dafa war a xëcc jàmm ci réew mi Ousmane Sonko xëcc jàmm ci réew mi jàmm taxaw. waaw ñoom ñaar ñëpp dafa jàmm dafa taxaw. jàmm taxaw ndax ñaar ñi waruñoo mën a Sénégal ni mu toll doon réew ngaloor réew moo xam ne réewum jàmm réewum tiranga réew moo xam ne ñëppay daw di ko wuti ñaari nit bëgg koo xañ jàmm xuma ñeenti nit yaane ma ne la yooyu moo war a jeex ci Sénégal dañoo war a taxaw ci maanaam xool lii réglé situation bi ñi réglé ko mu jeex Ousmane Sonko dem ci li ko ñor Macky Sall àggale liggéeyam dem ca la ko ñor man loolu laa gis. baax na léegi comme sama question moom des non du ma ci boobu question du ma ci dugg xam nga du ma ci dugg. du ma yedd ku ma jàpp président ma ko doon yedd damay jàkkaarloo moom face à face. d'accord léegi ci mbirum jàmm jooju ngay wax sànq yaa wax ne responsable APR nga instant bi ñoo ngi ci 2023 bientôt 2024 ñu jëm war a dem ci li nga xam ne mooy élection présidentielle gis nañ ki nga xam ne moo di président Macky Sall seen leader moom ba tey waxagul dana bokk wala bokk est-ce que jàppoo ne tekkaaral gii mu def wala bés bu taxawee ne dana bokk
mën naa indiwaat fitna ci réew mi jubóo ko fitna ci nekk. waaw fitna moom sëñ bi ku ko soxla danga koy am jàmm ku ko soxla am ko waaye boo soxlaa fitna am ko am déet xam nga tey nga wàcc ma toog amul fenn. tey nga wàcc ma toog amul fenn. amul fenn dama ne la nguur yàlla moo koy joxe président Macky Sall yàlla moo ko fi teg su waree jeexal yàlla moo koy jeexal day jeexal dem waaye nag toogin wu rafet dañ koo bëgg dañoo taamu toogin wu rafet cim réew. non dama laa laaj ne la mbirum 3e candidature bi tekkaaral gi nga xam ne moom la ci président def teg comme ça waxu ci waxul waaw wala déet est-ce que jàppoon na loolu mën naa dugal réew mi ci biir. non non mënu ko dugal ci guuta gu mu koy dugal président Macky Sall day xool li ko arrangé mu wax ko Ousmane Sonko day xool li ko arrangé mu wax ko. mais fii nekkatul mbirum arrangement. xam nga loolu mbirum yoon la. waaw mbirum yoon léegi. moom article la. léegi président yoon article defe naa leer naa. président moom moo defoon léegi président yoon moo est-ce que jamono bii nii dafa war a toogaat ci loo xam ne moom moo ko bindoon wax ne lii moom jeex na wax ne damay laaj sama seconde et dernier mandat te 2019 bi mu campagne est-ce que jaaduwaat na ñu demaat ba élection yi des ay weer ñu ne moom instant bi dafa war a xool ba arrangé. est-ce que loolu moom bokk nañu sunu papa ji nu yar toog na ne maa waxoon waxkat. sunu papa Ablaye Wade. Sénégal gi la toog na maa waxoon waxkat kon am na droit moom it. déedéet. non am na maa waxoon waxkat bu ko Ablaye Wade defee taxul mu baax. man am na droit posé candidat xam nga lan laay wax man jàmm am Sénégal ñi taxaw jàkkaarloo ku jël raw gàddu. ay ma dem. léegi da nga ne am na droit posé candidat. waaw am na ko léegi est-ce que mën nga ma wax loolu fan nga ko def. fu ma ko def Sénégal ko may ñoo ko wate waaw. Sénégal ñoo ko wate. ñoo ko wate waaw. kañ ak fan. ñoo ko wate. ñoo xam nga am réew ci ay charte lay def ma fàttaliwaat la ko. yow laay dégg. président bi muy toog gis nañ li fi xewoon ci diggante moom ak Abdoulaye Wade ca 2012. ba mu jógee ba mu toogee ca référendum yi après référendum moom moo wax moom Macky Sall ne day laaj seconde et dernier mandat. seconde et dernier mandat maa bu dee déggoo tubaab day laaj beneen bu mujj maanaam mu toogaat yeneen bu ñu ko wóoluwaatee ba fal ko mu àggale lim fas yéene liggéey ci réew mi daal ba nii maanaam jigéen gi élection yi jigéen waxagul dina wax waxagul duma. dina wax. est-ce que jàppoo ne maanaam bis boo taxawee ne man. day wax sax. waaw wax mënut a ñàkk mais ñàkk wax ji mu ñàkk wax ak bis bu taxawee ne man dinaa bokk. day xaar. dafa amul muy xaar. dafa am lu muy xaar. su waree wax rek dina wax. mais bis bu ne dinaa bokk. président comme ni ko ñenn ci ñi nga xam ne. comme ma ci moom ragal gu muy war a wax di toog saa bu waree wax rek dina wax. non xam nga fii question du question ragal ak ñeme. bu waree wax rek wax mun nit du yor police ak gendarmerie di ragal mais tamit est-ce que ragal réew mi yàqu ragal ay bakkan doot ragal ay milliards di yàqu comme li fi jot a jaar ci événement wala ragal li faatoo ci nguuram 2021 ba tey lim bi di yokk di taxawagul est-ce que bis bu taxawee ba tuyoo ak 3e candidature bu dugalaat réew mi ci guuta foofu laa wax. non non réew mi moom bu duggee ci guuta ñoo dugal seen bopp ci guuta ndax ku nekk say doom yaa leen mën a yar xam nga Ousmane Sonko ay doom génnuñu xeex dooyu Macky Sall génnuñu xeex am déet xeex bi ñu ko yor moo ñu ñàkk kilifa ñëw génne xeex yi man sama bakkan du ma ko tayleel kenn. da ngaa jàpp ne ñi génn ci mbedd mi. waaw dañoo tayle seen bakkan ndax man dama cee jaar. man instant bi ku ne moom di nga toog fii di galère du ma ko gëm mu koy weddi waaw damaa jàngee soir xam li ci topp ku bëgg a falu ak ku falu koo ci àndal bu falooy mbokkam lay falu kon sama bakkan bii dama koy jaamoo yàlla duma ko tay xale bu ndaw laa toll ci wut ak am damay wuti nañ xool ñoom ñi seq ñoom cadre politique yi nañ xool ñu régler seen situation seen problème jeex Sénégal na ci jàmm ak salaam ñi toog élection yi ñëw ku gañ a xam ne yaa gañee yow la fi yàlla teg coow lu jeex loolu laa gis. léegi maanaam yow question bi ma lay laaj day nekk ci question bu mu ci parenthèse boobu noonu est-ce que yow jamono bii ñu nekk nii bu ma doon laaj yow si wàllu bopp soxna Nogaye président 3e candidature président bi ndax d'accord nga ci wii wala non loo may doon. lu ma lay tontu du mën a ko bàyyil du mën a ko demal président mooy xool la ko arrangé mu def ko ndax man faluma député faluma conseil ma di ko conseil man ba mu faloo la ma fàtte kon au droit sax naan ko dangaa war a poser candidat war a poser candidat kooku xaj na ñi ko cadre war ko mu engagé leen mu leen jox ay millions ñuy baatale ak a yàq xaj na bu toogee dañ ci waxtaan ak moom. kon dafa am ñu wër président ñoo xam ne président mi ngi leen jox ay millions ñu baatale. waaw mooy ji gëmut ndax nit ki booy ànd ak moom te gëmoo ko am na ñu ànd ak moom gëmuñu ko
ndax dama yaakaar ne Sénégal boo ne doomi réewum Sénégal nga doomi Sénégal yow ñi takkal ndomb ak tànk yow fa nga nekk quartier ba nga nekk war nañoo xam ne yow mi takkal nañ la ndomb ak tànk te lii nga takkal mérito nga ko ndax def nga effort ci askan wi nga den la ba Sénégal gépp teg seen Touba gi nga nekk fan nga ma mën a wan ne ma fii député moo fi def lii wala ministre moo fi def lii wala conseil loolu laa bëgg a laaj. maanaam essence bi jamono bi ñu toll nii ñu jëm ci wàllum politique bi gis nañ comme ça ni mu mel ci dëkk bi comme ça xëy na Touba bu njëkk ak Touba jamono yi ñaari xarkanam yu bokkul. li ko waral nag mooy xëy na nit ñi ni ñu jàppee politique léegi ak ni ñu ko jàppee woon bokkul ndax gis nañ ci xew-xew yi ñu mujjee am jéey yi nga xam ne indi na ko ci réew mi. ñoo gis ne tàmbali amoon na ci yeneen 20 ans mais météo lool mais dañuy gis yi jàll ni taal na jot nañ fay taal ay station fii ci Mbacke taal Sonatel bi ba taal ak Guédé ba nga xam ne keroog sëñ bi ci guddi gi ay 0 heure mi ngi yëgle ci jumaa ji di wax ne ñëpp dellu ci kër ba moom mu génn di ci des ay déclaration ba mujj mu jëlaat mbir teg ko loxo Bakar mel ni kon am na fu mu ko toll te yow en tant que doomu Touba boo xam ne responsable politique affaire la mbir moom noo ko def. ni ma ko gisee mooy teguwuñu ci yar teguwuñu ci teggi amuñu taalibe ndax ñun fépp waroon a taal ba mu des ñu dañoo ne ci dëkk ba loolu Touba soo doon xool tey boo doon wër Sénégal Touba mooy ville bi mooy fi gën a am garaat ci Sénégal ndax Sëñ Touba li mu liggéey histoire du ko bind ci Sénégal tarixa boo mën a dugg li am Touba amu fenn li Sëñ Touba jaayante ba téye kenn jaayante wu te ñëpp dañ koo nangul ne Sëñ Touba mi dafa liggéey ba am li mu am kon yow ngay doomi Touba ne sa waajur bu góor bu jigéen taalibe nga Sëñ Touba ne ci dëkk bii nekkal fi Sëriñ Touba tey jii bu ñu koy xool Sëñ Muntaxa lañ koy xool man yaakaar naa lépp lu yëngal si jub jëm soo doonee nit wala nga doon as gor wala nga doon ab jullit wala nga doon taalibe bu wér kéng war ngaa daw lool te war ngaa am yar ak teggin fu nekk waroon na tàkk fu nekk lañ war na yàq ba mu def Touba ndax lan moo ko waral war maa Sëriñ Muntaxa mënoon nañ koo saafara neneen lu nii waaw di ko yàq ndax sëñ bi man keroog bi histoire bi gënee am déclenché dama woo ministre Mor Ngom ne ko man Mor Ngom yéen wax dëgg yàlla man jaaxal ngeen ñun dañoo ànd ak président bëgg ndamam bëgguñ defetam yéen nan ngeen mën a ànd ak président wër ko fu mu jëm ngeen wër ko ba réew mi nar a tàkk ba jeex te waxu leen mu ne ma normalement dana koy li nga wax dëgg la moo ne ci lañ nii di ko réglé di maa ngi ñii biir palais ak kilifa pour ñu xool nu jàmm amee ci Sénégal ma ne ko ñun nag jàmm moo nu jib ñun nag président Macky Sall bi ñu ànd ak moom digiteem goram faydaam ak i qualitéem ak lim ne woon day yóbbu Sénégal fu ko kër yóbbu te mi ngi woon ci yoon wi de waaw mi ngi woon ci yoonu yóbbu Sénégal fu ko kenn yóbbu xaaral ma ñëw bu makar ndax tax mi ngi ci woon soo gisee li mu liggéey ci Sénégal histoire bind na ko du fay mukk ci àdduna xam nga lan moo ca waroon tegewaat tëx gumba lu am réew boo ko bëggee yor da ngay doon yaayu joboot jaaxaan nañ ngay tëdde da ngay tëx gumba lu dégg loo war a mën a saafara ko ci minute nga bàyyi mu sedd ngir xam nga lu ko waral ngir ñi la bëgg ngir ñi jëloon réew bi jox la ko ngir kilifa yi la topp Sëñ Muntaxa bëggut ko tudd président bañ na ko ba sama doomi xol la koy wax da koo bëgg ci xolam Sëñ Muntaxa lu mu mébét rek bala moo àgg sax ci président war na koo def waaw man loolu laa gis man su ma ko doon conseil man tey dama ko jàmm na am ci Sénégal lépp luy def jàmm loo xam ne muy indi jàmm ci Sénégal président ñi ngi lay lancer message nga indi jàmm ci Sénégal fu mu mën a jaar ak nu mu mën a def rek ba jàmm am ci Sénégal waaw ci réew mi. macha allah message boobu am na solo xam naa bala ñuy ñëw ci question boo xam ne ci yow lay jëm dañuy desandi ci li jëm ci actualité bi ba tey dama lay wax en tant que doomu Touba gis nañ fan yi arrestation yi ñu bëree mais gis nañ ko mel ni Cheikh Bara Ndiaye defe naa xëy na bu ngeen minante bi bu ngeen xamante wu loolu la ba minante di ngeen xamante ndax moom ku ràññeeku la koo xam ne doomu Touba la gis nañ ne ci coow yi bi mu ci amee police daal koy fekk foofu ci këram daal koy jëli depuis boobu ba tey mu ngi des ci kaso bi yow noo gisee arrestation Cheikh Bara Ndiaye boobu. Cheikh Bara Ndiaye ni ma ko gisee déggoo li ma la wax xanaa dama ne la boo yoreen réew da ngay tax gumbalu di dimbali tey jéggale tey jëllale
Cheikh Bara Ndiaye man li may lancé message muy président na ko bàyyi mu dellu këram ngir jëmmi Serigne Mountakha. na ko bàyyi mu dellu këram. ngir jëmmi Serigne Mountakha. ak dëkk bu sell bi nga xam ne dañ koy tudd di tudd Cheikh Bara Ndiaye man loolu laay lancé président. loolu nga xam ñi ne ci xale yi ne ci kaso bi di ma koy lancé man mu message na bàyyi xale yi ci kaso bi na dugg ci kaso yi vérifier ko xool ndax kat kaso yi boo ko xoolee am na ñoo xam ne dañu leen a tooñ ba pare not leen dugg leen ci biir kaso yi. kon kaso yi lu ñu war a vérifier la lu ñu war a toog càmbar ko xool ko la xool ku nekk xool sa dossier càmbar ko waaye nag mandat dépôt yëkkatiwoo booba dossier te kii nga mandat dépôt yëkkatiwoo dossier liñ ko indee fii boo ko xooloon ba ca biir xañ na sax dañ ko tooñ indi ko man ko ci doole ak kattan tëj ko président foofu dama koy lancé mu dawal fi yërmande muy Antoine Diome mu jox l'intérieur na dugg ci kaso yi mu xool ñi xam ne ci maanaam dañ leen a kidnappé te defuñu dara mu càmbar dossier yi xool ko dossier boo xam ne ci maanaam lii tegul ci yoon ñi génn la nga dellu say mbokk mën a liggéey Sénégal mën a liggéey loo mën a dimbalee say mbokk président leen ba tey liggéeyam des na le président ba mu ne càpp réew mi man ba may def sama discours li ma ko njëkk a wax président soo jëlee réew mi ndaw yi la topp looy xaar ci ñoom président liy dimbali réew des na instant bi Sénégal waroon naa am usine yu ndaw yi xëy di liggéey waaye kumba am nday kumba amul nday fonds public ñi ngi jël fonds public ñi ngi jël chargé d'émission yi dañoo seet ñi leen neex ñu jël leen chargé d'émission yi ñu lu jël amul kenn koo xam ne ci maanaam defal nga Macky Sall lu jar mu def la chargé d'émission. kon da ngaa gis ne daal moom président tëddeewul njaaxaanaay jamono yi. non bu tëddee njaaxaanaay ñi mu àndal président il faut que gouvernement mu càmbar ko tas ko pioncé ko xool janaxi dàmba yi ci biir mu génn leen sànni ci àll ba su bëggee am ndam ci Sénégal fii ak janaxi dàmba yi ñu ngi ca pale ba di bëmax di yàq di ruube du mos a am ndam ci Sénégal te li mu liggéeyoon ci Sénégal ba ñëpp naw ginnaaw la jëm waaye jëmul kat waaw man li ma gis. pale ba daa am ay jinaxi dàmba. jinaxi dàmba yi fépp lañu. loolu moom yaa ko sañ a wax. maa ko wax. baax na waaw léegi kon xam naa sama réalisateur merci yàlla temps bi li gis bariwul waaye bala ñoo tëj rek dañ lay laaj léegi maanaam bu ñu ñëwoon soxla na koy lan mooy say projet lan nga ñu waaw man samay projet fi ne nii ci Sénégal yéene naa Sénégal lu ne tey su ma tey dama naan la bu ma doon milliardaire tey ndaw yu bari amul xëy man gars yi ni ñu jegee président su ma ko jegee ba tey ndaw yi liggéey nañ li ma lay baamtuwaat ak Sénégal dafa war a am ay usine soo xoolee Sénégal usines yi fi nekk yëpp ay jàmbur ko moom usines yi bu dee usine mees a Sinwaa yee ko moom usine haricot yi nga gis yëpp yi tubaab yee ko moom yi Sinwaa ñun lan lañ am ñun amuñu dara soo xoolee tey ji kii bi ñaan mi ngi bëgg a ñëw soo xoolee ñun gañewuñ de tubaab bi ñoo ñuy gañ ndax boo xoolee tubaab bi ñun li kii li teer bi li muy daw ak liñ ciy tegaat ak li mu war a diire kon ñun tubaab bi dañoo ñëw di ñu utilisé woo tubaab bi dañuy jariñoo léegi nag ñun li ñu tubaab yi jariñoo en tant que doomu Sénégal en tant que nit ku ñuul jàng ba ne ar war a am xel dañ ne boo bëggee man da ngay am yar am teggin da ngay doon nit ba pare nit ami qualité boo déggee nit ba pare boo déggee doon nit ba pare nite day baat bu sori xam nga lan mooy nite mooy nga doon si góor deretu góor comme daw sa yaram rek doo am taalibe doo doon nit daanaka sagaru nit wuy dem nga rek ndax soo xoolee li ma lay wax am na borom alal yoo xam ne ñu ngi Sénégal ay milliardaire la am nañ alal waaye xamuñ ñu koy liggéey xamuñ nuñ ci mënee dimbali doomu aadama yi xam nga lan la tabax kër gu rafet yor naa sama oto soo rombee ña xam ne yoruñu nga leen di poussière Sénégal li fiy génn ci alal li fiy génn ci xaalis génn fenn Magal Touba gii li fiy génn ci milliards dugg ci état da nga xam nga nu mu toll doo ko xam ay milliards la état yi gagné ci Sénégal ci Touba gii te xoolal Touba xoolal Daaru Marnaan gii benn tëli la fi président waxoon booba Aly Ngouille Ndiaye moo yor l'intérieur ci kër sëñ Touba gi la décret bi génn ñu ne sëñ Mbacke Daba dinañ la tëlil li jóge sa kër ba sexaw ga wër tëli boobu waxatuñ di ci jëf président Macky Sall sëñ Mbacke Daba da koo teral teranga ju ñëpp teg seen bët ci Daaru Marnaan premier tour deuxième tour maa ko fa indi maa ko indi ñaari yoon Daaru Marnaan premier tour deuxième tour lenn loo xam ne dugg na ci
Daaru Marnaan ci lu jóge ci président amut président daal li ma la wax lancé ko muy dina ko dàmba yi ne ci moom daal ak ñu matuñu dafa am ñoo xam ne nag dañoo ne ci moom te matuñu xam nga ku matut mënu laa dolli ku matut te amoo xam-xam mënoo conseil nit ki mënoo ko wax lu koy jariñ te président loolu la bari benn ci Touba gi ñu ne am na ci ñoo xam ne ñu ngi lëfër boo waxee ñu naan man responsable la responsable da ngay doon responsable dara élection dafa ñëw dama ñëw ci sous-préfet ne ko jox ma commission ma yóbbu sama kër mu ne ma vraiment attanoo ko dafa dé ma ne ko lu ci ne mu ne ma yaa leen di jox añ ndékki yaa leen di jëndal crédit oto bu leen yóbboo ko delloo si ma ne ko loolu am problème dinaa ko gérer maa ngi di commission Daaru Marnaan ci sama kër am na fa juróom-ñetti fan ma déposé leen récupéré ko jox leen am na ñoo xam ne jàngal naa leen cuub mën nañ ko formation vie mën naa ko yaa ngi may dégg bu baax a baax man daal la ma man sama social dama ci yëngu si bi ñu bëgg a woo ana koo xam ne hôpital Ndamatou lañ ko entré woon dem ba jëkkëram jeexal doomam bu ndaw bi ñuy entré ko dama jël sama bool di majjal ne lu waay am lu waay man ba dajalu ma 50 000 ñu yut ko doom ji génn man damay yëngu ci social di yëngu ci loo xam ne la sëñ Mountakha bëgg ci dëkkam bii man sëñ Mountakha yaakaar naa li may ñaan ci yàlla lépp loo xam ne man cee xool doomu aadama nga ne murid nga di jullit di taalibe su la fa xoolee boo fa jàkkaarloo moom rus maa ngi ñaan ci suñu borom yàlla bu sëñ Mountakha gis amiin amiin waaye yàlla may gis ci li ko neex ak li ko neex ci dëkkam bii ak li baax ak jub ak jubal lii laay ñaan yàlla mu ni ma ko defal allahumma amiin léegi soxna si macha allah waxtaan bi neex na ma solo bien vrai que xam naa sama question bi moom da nga koo xaw a daw léegi buñ la doon laaj léegi sa kàddu gu mujj lan lay doon moo xam message booy jàllale la wala conseil yi la joxe ñoo ngi nga baaxee ko ñi nga xam ne ñooy topp Sekhawgui TV sa kàddu gu mujj lan lay doon waaw sama kàddu gu mujj mooy sant yàlla jublu ci sangub sang yi Seydina Mohamed di sant Seexul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg di sant Sëriñ Mbàkke Daba di leen ñaanal fan gudd wér gi yaram ndax sëñ Mountakha gudd fanam ak wér gi yaramam mooy sunu ndam ñun murid yi ndax sëñ Mountakha tiitar la ci Sénégal sëñ Mountakha champion la ci Sénégal sëñ Mountakha li mu yéene Sénégal ak mébéte mu rëy ak li mu bëgg ci Sénégal ak li mu liggéeyal Sëriñ Touba képp kuy as gor war koo mën a jàppale te naw ko te daw lay yëkkati si kitib jëm am na vidéo bu ma xool bi ma ko xoolee sama yaram dafa daw ñu ne en tant que julit en tant que murit en tant que talibé Sëriñ Touba li may lancé sama beneen message bu mujj kilifa yi nan yar seen doom yi xale bu amutu gër amutu teggi mënoo koo teg ci yoon bu baax nañ yar seen doom yi nit da nga yar sa doom mu am éducation bu baax nañ yaraat xale yi yar jukko yi nañ yar jukko yi yar xale yi tege ci yoonu l'islam tege ci yoonu dëgg politiciens yi sama nawlay politiciens yi maa ngi leen di lancer message nañ liggéey politique du métier temps la soo waree wàcc ci base bi wàccal ci base bi liggéey soo waree dem liggéey waaye politique liggéey lañ ko def soo xëyee boo gisee coolee jaxase bi lépp politiciens yi la rek kër goo yenn soo liggéey nga fanaan ci kër gee koo toog wax ko lu ko neex mu may la junni boo toogee kee wax ko lu la neex may la ñaari junni kooku du wàllu góor as góor da koy daw man soo gisee politique amuma ci damaa jaay sama ngor jaay ma sama juddu jaay ma sama deret ku mën a doon loo mën a doon ak loo am te tegewul ci dëgg maa yow ak yoon nga yëkkati ko jox ma ko ci xol bu sedd guy ci lu neex yàlla ci année bu rafet soxlawu ma ko képp koo xam da ngay yaakaar damay ñëw sa kër yaa xam foo mën a bokk na neexal la ak bu beere la sa saal mooy tax nga may ma ak toogee fa jàmbur loo am teeku man sant naa yàlla ndax li ma Sëriñ Tuubaa defal doy na sëkk ndam ndax ñoom ñun takkal doomay tànk fu ma dajee ñun ci milieu du ma rus siggi xool leen ndax la ñuy sañ sa dama koy doxantoo kon loolu mooy wàllu góor nañ yar jukko yi macha allah sama dernière question mooy yéen sant naa leen gërëm naa leen di leen ñaanal seen site bi maa ngi ñaan ci yàlla ni pepp baree dugub ni mu tisaaroo ci réew mi Sénégal na ngeen ko tisaaroo fépp ci Sénégal ak bitim réew ci doole Seexul Xadim ndax dëgg moo njëkk mooy mujj te tege ngeen ci dëgg te dëgg gi ngeen tege bu leen ci dara jëlee ndax jaayu leen seen góor àndu leen ak kenn ku alal da ngeen a ànd ak doomu aadama yi pour luy sauver Sénégal
te lépp luy sowee Sénégal rek képp ku ci dox di ci wax yàlla suñu borom xam nga fu mu taggee Sidina Muhammad ci jukko nañ defaraat jukko yi te amul yar ami teggin te rafet raxas xol yi xol day rafet xol day sell ñi ne ci président nañ yor pusa di ñaw ñi ne ci Ousmane Sonko nañ yor pusa di ñaw te bàyyi lañ te di yor di xotti di faasale ak a jaxase Sénégal gépp ñoo ko jaxase ñoo ko taal ñoom politiciens yi nangu te liggéey amuñum xëy amuñum ngont ñoo mën a yem nañ bàyyi jàmmam ci Sénégal lii daal laay ñaan yéen nag maa ngi leen ñaanal ca kaw ca kanam di wax sama xarit bi ma àndaloon muy Fadi Mbaye Diop di ko ñaanal ca kaw ca kanam di sama xarit di sama doomi day fu ne ñun ñoo fay ànd maak moom du ma saboote du ma xeeb te ci dëgg rek lañu ànd maa ngi ñaan si suñu borom nag suñu ànd boobu ñu ànd mu tege ci dëgg te dëgg rek lal di ñaanal Baye Modou Diop chef de village Daaru Manaan yàlla may ko wér fan gudd wér gi yaram ak mboolem Daaru Manaan gépp maa ngi leen di ziyaare leen jox seen wàccuwaay di ñaan Sénégal daal jàmm am ci réew mi macha allah soxna si message bi jàll na li nga wax leer na am na solo defe naa message bi président na jot ndax Sekhawgui TV moom ñëpp a koy seetaan defe naa dina la dégg bu ko defee mo sàkk pexe ci jinaxi damba yi ci pale bi ndax pale moom jinaxi damba amu fa place mbaa dinañ sàkk pexe incha allah baax na kon mbokk yi kon jërë ngeen jëf ci topp gi ak bàyyi xel gi saa su nekk fii lay xewee ci Sekhawgui TV ñoo ngi taxawlu foofu kon di am mbégte soxna di la sant ci disponibilité bi di fàttali ñi doon topp chaîne bi ne ñoo ngi doon amalee waxtaan bi fii ci Al Mountakha nekk benn restaurant wala fast food yaa xam te bu la neex nga jël ko waaye daal jàppal ne lépp xeetu xéewal bernde xam nga murit moom dañ ko xamee bernde maam yooyu ngeen di dégg ci màggal gi nag jàppale ne bi set day am fii ci Al Mountakha incha allah réalisateur bi dina leen affiché numéro bi mi ngi nekk fii ci Touba 28 ci wetu jumaa ji ñu leen di jox dig daje benn yoon incha allah jërë ngeen jëf